màngaan ñi newoon ci àll bi di bay ñépp ko xam sunu mbokk sàmm yi bu ñu dee sàmm ci barab bi jur gi di lekk ba ñax mi jeex ñu dégg na barab sangam am na ñax ñu toxalu ak seeni bagages yépp màngaan yi dem seeti fu ñax mu tooy am ñu campé waat fa loolu bàyyi ma yee tax ñu koy def fu tooy rek nga dal fu wow nga jóge fi léegi nag bu demee ba nit moom la ñu jox baat boobu mas naa dégg benn politicien di wax ni baatu transhumance bi dañ ko war a dindi parce que amul respect parce que loolu ci bàyyi ma la jëm ma ne ko kuy def loolu bàyyi maa ko tane parce que bàyyi ma loolu lew na ci moom légal na ci moom am na ñoo xam ne ci misaal yàggul dara élection yi nu génn dem nañu ci nit ñi ne leen dénk leen ma seen gox ma liggéeyal leen ko parce que ñii ngeen dénk réew mi jubuñu mënuñoo liggéey mën nañoo sàcc te soxor nañu bu ngeen ñu dénkee ñun danañ leen wuutu liggéeyal leen lépp jaar yoon ñu xëccoo fi maire yépp nit ñi wóolu leen jël seeni gox jox leen ko ñu albatiku dem joxewaat ko njiitu réew ma daal di transhumé loolu war la parce que yaa leen gëmloo woon ne man ak ñee bokkuñu ñii li ngeen leen joxoon mënuñ ci dara ñun bu ngeen ñu ko joxee ñu defar ko ñu jox la ko nga dem man képp su ma demee du ma mën a dem foog ma ànd ak moom pour ma dem waaw bi ngay wut mënoo ko woon a wax nit ñi loolu war la loolu baatu transhumance dafa tubaabe ba mu ëpp ñi nga xam ne dañuy transhumé kenn waru leen waxati ay baatu transhumant parce que su boobaa nit ñi duñu comprendre kii lu ñuy def nañuy wax ni kii ab warkat la gis nga loolu buy leer ci bopp nit ñi ñu xam ne kii warkat la ëllëg bu doomam dikkee yëg ne baayam vidéo yaa ngi nii ab warkat la woon ndegente anna xaaina al amaanati laa imaana lahu waaw fal xiyaanatu tunaafi kamaal al imaan nee na ngëm dafa dàqonteeg wor nee na ku wor amul ngëm waaw koo gis mu wor nee na amul ngëm nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam daawul xutba mukk ba daaneel lu dul dana répété waat baat bi ci suñu kanam laa imaana liman laa amaana wala diina liman laa ahda lahu nee na képp kuy wor amul ngëm ak wor mënuñoo bokk benn jëm nee na bu wor duggee rek ngëm dàqu na mu ne diine mënul am ak ñàkk kóllëre nee na ku fecc kóllëre amatul diine léegi nag yooyu dindi ko ci moo tax yooyu foog nit ñi sanctionné workat yooyu nga xam ne ñëwoon nañu laaj leen seeni baat ngeen jox leen ko ñu gëmloo woon ne leen ñii ma jàkkaar lool baaxuñu jubuñu jox leen ma ko ñu jox ko mu dem jox ko ñooñu foog nit ñi sanctionné leen te amoon na at yi ñu génn gisoon nañ fi ay politiciens yu mag yoo xam ne bi ñu jógee ci barab yi ñu nekk war ña àndoon ak ñoom di souffrir ngir jàppale la te yàlla dong tax nga xëy yow mi taxoon ñu mere kooku nga ne kupp dem ci moom ñu sanctionné la gis nañ ko Thiès gis nañ ko Parcelles gis nañ ko ci yeneen i gox yu bare yoo xam ne ña fa nekkoon bi ñu leen gañee ñëpp ub seen gémmiñ parce que ñëpp a jàppoon ni fii titre foncier la ci ñoom nit ñi dañoo kole ci ñoom ndax ngor ndax kóllëre ndax gëm leen ndax yaakaar leen di leen merle ci lépp ñu xëy na fa kupp nit ña dem ca ñën doon mere nit ñi albati ko sanctionné leen gis nga loolu na amaat ci élection yii di ñëw ku ngeen ci xàmmee mu nekk workat sanctionné leen ko léegi war jeex bu doon ku nu fal ci ndomba tànk nga wor transhumé soo defaatee élection nit ñi wàcce la kenn dootul warati da nga naan parce que nit ñi yeewu nañu yeewu goo xam ne su ma leen waree ci mandat bi bii di ñëw duñ ma ko falaat te ñoom ndomba tànk dong la dugg moo tax nee na tiital bu fekkee ne warkat nga fal nee na yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax nag ne jikko boobu ci kooku gis xamal ne kooku ab nafiq la nee na wor màndargale ci nit buy wane ne kii ab nafiq mi ngi ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ayatul munafiq thalatha ida xadasa kadaba wa ida waada axlafa wa ida tumina xaana nee na nafiq bu waxtaanee fen nee na nafiq bu la joxee rendez-vous fausé ko nee na nafiq boo ko wóoloo mu war la parce que wóolu mi ngi yem ci dénk ko sa baat ne ko yow laa ci wóolu mu ne la fa kupp dem seeti ku mu ko joxe
surtout mu joxi ko koo wóoluwul woon nag yow koo xam ne yow da nga xool ba ne ko man daal kii doyuma yow yaa ma doy nga ne ko am mu ne ko doññet dem ca ka nga waxoon ne ko doyuma ne ko am kon moom moo doyul su ko defee nee na wor yooyu nga xam ne léegi dafay fës ci koo xam ne dangaa war a jiite nee na loolu dafay nekk lu garaaw a garaaw nee na sunu boroom subhanahu wa taala nee na foo gisee nit jikko wor jooju ci moom sanctionné ko wa imma taxaafana min qawmin xiyaanatan fambiti ilayhim waaw fambiti ilayhim ala sawain inna allaha la yuhibu alxaa'inin sunu borom nee na heure boo remarqué ci ay nit jikko boobu di wor te mooy transhumé dëgg nag fii wow na rek xaaral ma dem fi gën a tooy sunu borom nee na sànni leen ca àll ba su dee ndomba tànk la ñu yoroon buddil sànni ca àll ba parce que nee na yàlla nee na du ma fay guy kontaanloo ab workat te loolu wor piir la nee na wor gi nuy wor doomu aadama dafay firndeel wor gi nu wor yàlla ci seen biir ñoom nee na koo gis mu mën a wor doomu aadama nee na waatal ne wor na yàlla wor na yonent ba noppi parce que nit bu xasee wor yàllaa ko yonent mënatul sàmm kóllëre ci benn doomu aadama nee na sunu borom ne wa in yuridu xiyaanataka faqad xaanu llaha min qablu fa amkana minhum wallahu alimun hakim yonent lay waxal waaye enseignement général la maanaam ci ñépp la ko jëmale ne ko ñii ngeen di jiital bis bu ngeen gisee dem ba ñu wor leen mu ne ko bu mu la bett de wor gi njëkkewul foofu de man yàlla la ñu njëkk a wor la ñu séqoon ak man defuñu ko yonent la ñu njëkk a wor la ñu séq ak moom defuñu ko door leen a wor yéen nee na su fekkee dajale nga yëpp nag yow ba yaakaar ne lii la bu la woree yow sa jaan wàcc na léegi moom ak yàlla la te la tax mu wor la mën na am du ko jëriñ lu bëri te yàlla dina leen dimbali yow la nga yaakaaroon bu jaarul ci moom it yàlla dina ko jaarale ci leneen te mooy ndimbalu yàlla wa in yuridu an yaxda'uuka fa inna xasbaka allahu huwa alladi ayadaka bi nasrihi wa bil muminin waaw nee na su ko defee mbokk yi wa anna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin nee na workat ku bare pexe lay doon transhumant ku bëri pexe lay doon pexe yi muy wër yëpp mooy naa xool fan la affaire bi gën a nooy mais sunu borom nee na échec rek laa koy defal te xoolal ñi dàq transhumé ci politique de rek kenn dootu la wóolu ci dara moo tax kuy dénk transhumance jàppal ne yaa ngi dénk ab warkat nag boo ko dénkee lépp lu xew ëllëg yaa ko teg sa bopp parce que wanoon na la jikkoom ba noppi te seen jikko yooyu nga xam ne fës na léegi yàlla bu ko ndaw ñu roy parce que tamit ndaw ñi ci yoon boobu la ñu topp réew mi foog am ñu koy yor foog am ñuy yore réew mi su fekkee ndaw ñi loolu la ñuy gis loolu day dem ba nekk aada su ëllëgee da nga naan diw defoon na ko rek ci la jaar ba réussite nga def moo tax loolu yàlla bu ko ndaw ñu roy pour ndaw ñi bañ ko roy nag lu simple la nañu leen xamal diine bu ñu leen jàngalee téere yàlla bi jàngal leen valeur islamique yi su ëllëgee ñu xam ko ku ñu gis nga wàcc dañuy xam ni kii daa mati di du royukaay mais ki ñu war a roy mooy li téere bi nekk te looloo jaadu bu ko defee ñoom it loolu ñu góorgóorlu ci jàng ndaw ñi itam sóobu ci jàng nag parce que wax dëgg yàlla jullit armam bi njëkk mooy xam-xam fokk ci ñuy jàng te loolu dafa bokk ci li ñu yàlla di laaj doomu jullit premier armam ci seytaane mooy jàng su jàngul alalu seytaane la seytaane mën na ko fawe saa yu ko neexee du jàng pour ne bu pour déedéet da ngay jàng rek pour xam lumière boobu li mu lay jural ci jege yàlla kenn mënu ko natt waaye pouvoir bi mu lay jox ci wetu seytaane kenn mënu ko natt moo tax looy mën a wutit lañ la jàngal diine nga xam bu baax a baax ñoom ñi ci nekkit ba màggat ci wax dëgg yàlla surtout ñu jëm ci assemblée ba nañ fa xajal xale yi nag waaye magum 70 ans lan lay def assemblée dootoo mënati dara da nga fay toog rek di dundee privilège yi ñoom it foog ñi ci màggat ñu génn xajal xale yi assemblée bi wala ci yeneen institution yu mag yi même ëttu attekaay yi magum juróom-ñett fukki at nan nga koy joxee ab atte koo xam ne léegi tey xel mi commencé di peer même bu dee mën na xam nii fee yi mën na dem ba yàgg texte yi lim ci xamun yëpp li ci ëpp di réer ci bopp bi mbaa mu koy jaxase mag yàllaay def loolu day am
nit bu jëmee mag serveur bi day commencé di faible loolu day am c'est-à-dire am na ci yoo xam ne màggat yanu fa teg jot na sëkk ñoom ñu waajal seen diggante ak seen borom nag xam ne système bii de ku ci ne ba na këndëng yàlla rek a xam waaye wóorul de kun ci teelee libéré nga génn santal yàlla nammaat sa jaamu yàlla gu dëgër fexe rectifier li la rëcc parce que système bu doy waar bu naqaree jubal bu naqaree jaamu yàlla kon nekk ci ba na këndëng dee moom xaru la fexe ba bala nga caa yegg bay tëli nga génn bàyyi fekk nag ñu waajal ay ndaw yu fa mën a toogee fa ñoom it bu ñu génnee mën a jublu ci seen borom ndax nit it mënoo jël sa ndaw sacrifier ko ba mu jeex jëm ca màgg sacrifier waat ko ba màggat ñëw mënoo taxaw guddi di naafi la mënoo woor budul weeru koor maanaam sa kàttan yëpp jeex na nga doog a ñëw ci yàlla loo fay def c'est-à-dire teelal dellu balaa ngay màggat mais boo xaaree ba tëlee doog a ñëw te jaamu yàlla gu dëgër gi nga war a def mënatoo ko parce que bi ngay mën li nga mën yëpp yaa ngi ko sànq ci àddina képp su la fekkee sa diine dëgërul woon foo koy waxee su ko defee ku ci am possibilité dawal nga génn ne leen bàyyi leen ma noppalu ci soo demee nga defar sa diggante ak sa borom su dee jàngoo woon alquran nga dabaatal dem jàngi alquran même boo amee 70 ans nga dem jàngi alquran boo cay nap na bi ba génn àddina yaa xam soo ko amul nga góorgóorlu loo mën a def ba jàng ci nga jàng ci te di jéem a dëgëral say jaamu yàlla